am label am album mën nga bañ am label am album est ce amou ñu nak sa gannaaw ñu lay jappalé amna sama rak ñu may jappalé ni may deugéré non lañu deugérlé rek deug la waye dañ may jappalé dand ak man duñ bëgg sama def ben erreur am ko melni aziz wala am di mignon wala jëm ji am sama distaf sama xarit la mom sama way la momit suma len amé ak grand wala badou bad aline badra ne sama ginnaw mën na dugg ci ciow mu wo ben am di mignon ben rakhou ben distaf ben aziz def ben affaire rek sama manager taxaw gaay xou ne ko ni ngay def rek album mën na genn ak li wara def télé yek radio yek affaire yoy yep xass da ci bok nit bëgg na mën na ma defal mën na defal sama bop tay ma defal sama bop album té duma xam nañ koy defé amul sens mu jël ben ben grand rakhou jital ko tay fu ko ma mëna gënal moné moyen mëna jital mako rakhou ak sama manager rek ñu and ak sama staff ak ñepp ando dama ndo rakhou tek ñu ci yoon ci code ni lañuy def ni lañuy def rakhou moy wax moy def lepp and ak manager bi assane tu as besoin d'un producteur ana da nga soxla un producteur nga soxla producteur nga soxla non man buntu la tij rek ku ñoo ma ligé ak mom d'accord ak Seydou Touba la nga bëggoon wax amdi mom tiat sek wali sek na la mësa wax ni ci kaw sen damal ni produire la may fay may def cassette bi may def lepp nga guéné album complet vrai ou faux am nga tay mom suma rak la suma xarit la ma kaw sen mën nga fi wax damal wol diw mu def nga wo ko mu defal l'album deug la amna xol bi xolam rafet na nit ko bax la ku ma bëgg la ku ko fonku la mais bobu da melni lañu gëjë déggante quoi bima waxé lool affaire bi jéxé da la né damal ci diw ah damal ci diw tay duma xam nga man wali suma rak la man damay bëgg sax way kat ku dul Youssou Ndour ma papa tion papa tion yalla ko yalla xaraajena amin way Youssou Ndour rek la bëgg man bu doon produire momay produire quoi budé way kat mais pour jeune yi bëgguma kenn produire mais pourquoi pourquoi ça amo moins dimbali na la bëgg na la produire ya nga bëgg genn yow da ngay genn mom yow yow da nga taxaw ni promoteur nga soxla mom bëgg na la jappalé li ngay def neex nako sentir nako moy la ah tiat damal ma jël wa xaliss jox la nga dem defre di ci production est ce que top ma action bu mu jeex wala topo action bu bu jeex wa légui amdi parce que mom mo juk pour jappalé la wa lolou yag na li ngay wax dafa yag xam nga li ngay wax ni dafa yag wal defal na ma tranga teral na ma dima jox xaliss bari dima defal lu ne fu mako fekk mu teral ma jox na ma auto may dawal wali way nako delo ko njukkal isi jo lu reuy fay pak mu tunel ma clip woji bi mbay mu sey guitar wo ci suñ papa yi defal nako delo ko njukko rendre ko hommage wali suma raka man wali man ma wara demal sans bop nak il est temps dafa jot wo ben rakhou ben gaay yi baye fali ñi nek ci dakaru geja way ba ñi nek mbacke touba ñin ñangi fi ñu dubal chat ci jo chat wax genné nak mbir mi showbiz ñun ñep bokku nday ak baye mais na wote gali ma walé defal man doyna barke Seydou Touba d'accord billahi wallahi ta'ala sagal na ma jox na ma auto ma sha Allah ma ngi dawal defal na ma lepp lan nga bëgg tay ji bu ñuy wax tay ji chat sek ci walu musique man té lan moy sa bëgg ci walu non man lima bëgg fi ni jël ko décision bi ma jël waaw ma génn doto génn do dem ci ben soir do ma dem soir ok xamul tax ndax waaw man limay xawma lu nekk si man quoi bu fi joyee de non dama am ay bagage yoo xam ne nii daal xawma ran la quoi damay bëgg bu am na mignon du tëgg sax damay gis sama oyof te daal sa xol moo rafet damay jekki rek daan ne bërët xamanam seeti baaba meng waay mën a wa sama rakk la baax waay xamanam seeti Sidi Diop wala xamanam seeti Waali tey ah dédét kay maa wax nag xam nga nag moom xam nga car na mënu ñu def émission ba pare xam nga parce que voilà c' est compliqué léegi Aziz lan nga bëggoon wax ci man moom car danu yàgg dañ ma jox Touba boobu xam nga affaire pikin rek affaire jeunesse pero xale day bari ay bagage joxe ma Touba daaru minam ñu joxe ko Mbacke foofu lañu xamante depuis xale
da na ne premier jabaram ci nga xamni hmm am na ñoo mag ñi big taf jël ndox bi dem fexé ba mu am soxna ci la bokku hmm amba so bisu légui bi da ngay gis ko xamne day ñew ne producteur la fekk démarcheur la man na dem démarche raw woné ko doon ménager té nit ñi dañuy jaawul producteur ak ménager ak ko xamni tay ji day wër rek di lijeenti nam ñun côté banlieue bi ñom ñi dañu bari ñuy nax ci côté showbiz bi dañuy ñew xam ben borom studio fexé ba ben chat bi défar ben single fexé ba mu défé clip mu dikko lo xamni après du ci gis dara xam tay nit ki man na la wax dama lay bolé nit nga dem ci nit ko koku na la ma ngi déglu nit ba xam mo joté appel am dina la wo mëno fa dem mëno fa dem so bisu Sénégal légui mo bari ay naxata ba paré vrai producteur bo xamé day am licence nga xamné producteur la mo fi amul wala bu fi amé bari wu dafa bari ño xamé dañuy manam sen tour lañuy bëgg génné pour ñu xam leen mais duñu ay producteur ta bo togué wax ko ñu né lu tax nangam nangam mais vrai producteur yi ba ñomit vrai producteur yi dañuy bëggal lému ñu génné sen bop parce que Sénégal fi pour nga jaay fi cédé problème la tamit bo génné cédé bi bala mo mat seconde nga gis ñu pirate ko ñun ñokoy pirate ñun sénégalais ya ko yonné ké yonné ko ké motax producteur yi nek fi tamit dañu son mëna tuñu teub engagé wu ci yenn affaire yi mais vrai producteur ñu bare nga daw ya ñu dégg doomu jollof kanena day daw parce que sénégalais yi pour ñom subvention yi nek ci état yi producteur yi waru ñu ci jot da dañ ci wara jot ku dimbali ay xalé warna ci jot tay amna kanen ku waxuma la chat mais amna xalé yu nek ci banlieue yo xamné li ñu yor mi ngi nalaw té ñiko mëna yé moy producteur mais producteur bi tay ji su ñëwé signé géw 2 ans ya ngi dégg xalé yi tamit amuñu patience gisunu am auto nekkuñ ci appartement parce que tay ji mënuma teub teub rek melni wali mënuma teub teub melni kanen ak kanen ak kanen xeyna chat naxi mo bari ci mom xeyna ba tay ji mu décourager dan na man dama bëgg dem ak sama bop wala lan parce que tay ji xamé tuñ chat lu ñu wax rek chat bëgg joy ñun banlieue bi mi ñuy déranger mo chat du nit ku ñu wara yërem parce que batam bi la am rek la ko yalla may do waaw du nit ku ñu wara yërem jeune la xalé la isudu lan mo lo décourager lo digé yi mo bari wala lan mo lo metti su féké dama bëgg